salaamaaleykum yéen a ngi ak Saala bu seen émission fee mu fi ak feneen ayca am nañ foofu suñu dugub dañ ko xooj teel nag voilà yàq ko ba mu set sebet ko ba mu set gis nga ko ñëw nag daal di koy def si suñu cin def si ndox xorom ko teg bàyyi muy bax sombi dugub lañ leen indil bu am ndiir bu ko defee gis ngeen ko suñu ndiir a ngi noonu ñoom tam dañ koy raxas ba mu set gis nga ni ma koy tibbee di ko def ci bool dama koy tànn benn par benn voilà moom tam da nga koy xooj ci veille bi te de préférence boo ko raxasee ba mu set booy xooj nga xoojee ak ndox bu tàng gis nga ko xeer yi yëpp ci la génne donc moom tamit dafa soxla defar bu baax a baax a baax voilà gis ngeen ko buñ ko jëlee def ko ci suñu mixeur dañ koy mixer ba mu nooy nepp gis nga ko suñu mixer ba mu nooy ñu dindi ma def ci jar ak xorom polle voilà gis nga ko noonu daal di koy mixer waat tuuti rek ñëw segg sama ndiir gis nga ko noonu da ngay bës bu baax comme ça nga extraire jus bi yépp boo extraire jus bi yépp nag da ngay daal di am sa jus de ndiir voilà gis nga ko noonu ñu daal di teg suñu jus de ndiir ñëw nag gis nga suñu dugub mi ngi togg da nga koy togg ba mu ñor voilà ba pare nga sottee sotti jus de ndiir bi parce que boo ko ci sottee rek dafay ñëw dang ci saasi donc il est important que dugub bi ñor ba pare ñu soog a sotti ndiir bi gis nga ndiir baa ngi nii segg nañ ko ba mu set ñu ñëw suñu sombi dugub ñor ñu daal di ko ci sotti voilà jëlal boo ko ci sottee ci saasi dafay dang ba pare da koy jox onctuosité boo xamante ni bii mënuma leen ko expliquer goût jar bi ak xorom polle bi si dooleeku je ne vous raconte pas jëlal na muy tuqi-tuqee ñu daal di ko bàyyi ba mu ñor xomm gis nga ko nii ma ngay tuqi-tuqi di ñor jëlal am nañ texture bu baax bi lu ñuy def mooy fay gaz bi bàyyi ko mu dal tuuti ma ñëw xoos ci tuuti noix de muscade gis nga ko noonu dama koy parfumer ma ci defee muscade lii lait concentré sucré la ma laal ca ñaari kuddu mënta ñàkk voilà gis nga ko buñ ci ko ci defee ba pare ma daal ciy sànni benn noix de beurre bu ndaw rek gis nga ko noonu subtilement rek lañ koy assaisonné ndax ndiir bi góom dafa subtil bu ko defee ma daal ñëw def ci gloria gis nga ko noonu lu yem rek daal di yëngal jeex na gis nga ko noonu nga bàyyi beurre bi sey ndànk suñu sombi dugub pare na jëlal sombi dugub au ndiir jëlal onctueux mais ndiir bi texture bi muy jox sombi dugub bi jëlal c'est trop bon billaay wallaay gis nga ko noonu mangoogu waaye terewul nag ma daal di ñëw defar tuuti sow piir noonu ca wet ga rek def ca gloria fleur d'orange xam nga tuuti lait concentré sucré gis nga ko noonu bu ko def ma tibbee kaasu sombi dugub laal ca ñaari kuddu sow piir jëlal ñii laa koy doxalee neex la def bay bëgg a dee gis nga ko nii lii lañ leen indiloon tey j'espère que li ngeen indil neex na leen bu leen fàtte abonné aimer partager merci à Ngati et à Mounas et merci d'avoir suivi.